bu ma génn àdduna sama dëj moom ko ci taxaw yàlla bu ma la raw barke Seydina Mohamed yàlla bu ma la raw ci àdduna waaw sama dëj ku ci taxaw mbokk bu ci taxaw yàlla bu ma la raw ci kaw suuf. non il faut ñu taxaw ci nag ndax xam nga mbokki léegi moom daanaka mbokki dëj yi ñoo ëpp mbokki deret yi te xam naa ni bu dëj ba amee moom yàlla tere yàlla na yéex ragal naa ni dëj bi moom ñoom ñooy jël lépp loo xamante ni danañ ko dëj boo xamante ni. baalu ma la ko te lu ci waay def yàlla nag ma yàlla ma yàlla àtteeg yow bu boobaa man lii rek laay wax lu ci waay def duma la ko baal te boo ci defee sa dërëm yàlla ma yàlla àtteeg yow. dëgg yàlla waaw parce que bañu ma leen defuma leen dara xëy na nit même bu ma taxawaalu woon ba biir sax waroon nañ maa mën a téye yàlla def na nag ci sëy laa ko amee aw ma ko fenn du cib sëy même bu ma biiroon bay taxawaalu wallahi yàlla waroon naa ko mais damay sant yàlla bu baax nag damay sant yàlla bu baax comme yàlla boole na ma ak ay nit yoo xam ne wax dëgg yàlla foogee moo ko woon damay sant yàlla parce que lépp. Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall am na loo xamante ni dëgg yàlla comme ni ma koy waxee rek damay wax ni maanaam am na loo xamante ni su amee rek wax dëgg yàlla. bu doon sax moom dañ koy jiiñ dëmm mbaa ñu koy jiiñ defkatu lu ñaaw mbaa ñu koy jiiñ mbooleem tur buñ ko mën a tuddee war nañ ko mën a téye ndax nit mbokkam war nañ ko mën a téye ci seen bopp uuf ko ci seen wet ndax nit mën naa boole mbon yëpp mbon ko munta nekk dafa am mbon goo xamante ni yow yaa koy gis ci nit ki ba saa boo ko xoolee mbon googu rek ngay gis même bu fekkente ni ku baax la mu am mbon yoo xamante ni yow yaa koy séentu ci nit ki ba saa boo xoolee moom ngay seetlu ci moom ba keroog nga koy gis même su ko nit ñi xamul ci moom mu nekk jigéen nag nekk ku sonn nag wax dëgg yàlla moo tax li nga xamante ni ñu ngi koy sàkku ci ñi seetaan ñu ñëw encadré ko doon ay mbokkam fas yéene bokk ak moom soutenir ko jege ko dimbali ko te yàlla tax ndax nag may musuwaar ak ki jiite jëf ji xam nañ ni àdduna jaru ko alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki chrétien yi rawatina képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam man Pape Niang social maa ngi lay nuyoo fii ci Mbour ginnaaw ayu bis ñaari fan rekk la def soxna sii toog jokkoo ak man téléphone ni ma dama nekk ci ay jafe-jafe yu metti am jafe-jafe fa ma doon sëy waaye am jafe-jafe ëmb ba toll ci sama weer nekk ci mbedd mi di toltolaan fu nekk lay tëdd ak sama ëmb te wóorul mën nañ ma fee fekk gaañ ma am na bis sax tëdd naa jàkkaarloog camp pénal ci 2 voies yi waaye fa ma tëddoon dama jékki-jékki rek mel ni daa am ku ma tiim ma jóg gis ni nit moo ma tiim nee na ma daal di yuuxu daal di daw loolu nag nekk ay jafe-jafe yu metti di faral di dal sunu mbokk yi nga xamante ni mooy sunu yaay yi jigéen la nekk nit koo xamante ni man xamuma ko waaye lan moo sabab ma andi ko fii ci kërug yàlla gi ngir dalal ko mettre ko en sécurité mettre ko dans les très bonnes conditions accompagner ko ci grossesse am ba yàlla may ko boppam ci jàmm ndax tey ni mu nekkee nekk ci mbedd mi du lekk nekk ci mbedd mi du naan nekk ci mbedd mi ak biiram mën na ko jural ay fitna wax dëgg yàlla histoire bi nag gudd na lool ndax moom mii daa nekk ci buum waaye lu jiitu may nangu
andi ko fii ci kër gi jokkoo naa ak ki nga xamante ni moo doon borom këram wax na ma lu baree bari ci histoire am waaye nag li olof Njaay di wax naan tungu ni du teew ñuy nataal vidéo bii li tax ma koy def defuma ko ngir ut alal defuma ko ngir ut tur waaye defuma ko ngir ut buzz dama koy def mu doon seede sama digganteeg yàlla doon seede sama digganteeg askan wi waaye doon seede sama digganteeg sama njaboot gi nga xamante ni saa yi su ma jëlee nit ci ay jafe-jafe ñoom rek ñoo yëg mettit wu tar wi ndax ñoom rek laa koy indil ñoom ñoo ciy sonn ñoom ñoo ciy daj ay coono. vidéo bi nag bëgg naa ñi nga xamante ni ñu ngi ñu déglu ak xel ndax lu jiitu may jël soxna si di ko nangoo indi ci kër gi amul feebaru xel te ñi ngeen faral di gis ma leen di indi ci kërug yàlla gi mooy ñi nga xamante ni dañoo am feebaru xel nekk ci ay jafe-jafe naam sax bi ma defee live doon ci laaj ay xalaat mbooleem xalaat yi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo nekk ci TikTok bi jox nañ ma ko li ëpp ci ñoom dañoo wax ni Pape soo koy dimbali ko mu dem waaye bul ko nangoo indi mukk sa biir kër waaye ma xam ni bu ko ñëpp wonee ginnaaw te moom mu ni benn yaakaar la am mooy sama jëmm ji war naa mën a bañ a tas yaakaaram te jàppale ko te yàlla tax te ñaan yàlla liñ ciy ragal ëllëg yàlla bu mu ñu dal ndax nit dafa lëndëm yàlla rekk ko xam moom mi ko bind loolee tax ñu indi ko fii ci kërug yàlla gi dalal ko fas yéene ko accompagner ba mu mucc ci jàmm su amee doom toog fi quelque temps rek ànd ak doomam dellu ci ay mbokkam Fuuta su dee fa la bëgg a dem waaye fii nag li tax mënuñu ko fi téye à vie mooy xam ngeen ne ay malade mental laa fi téye te wax dëgg yàlla ñi nga xamante ni dañoo am feebaru xel bu ñu jaxasoo ak koo xamante ni amul feebaru xel mën na yéeme loolu bokk na ci li tax ma koy mettre en sécurité ci loolu su ma ko mënoon dinaa ko téye à vie waaye jabaru jàmbur kenn amul droit téye ko à vie te moom daa nekk ci buum gi mu nekk nag wax naa leen ko jokkoo naa ak borom këram ba jox na ma ndigal ngir ma téyel ko soxnaam fii ci kër gi ni ma boo koy dimbali nga dimbali ko te yàlla rek tax ak mboolem lu mënti xew ci seen diggante. bu baax soxna si na nga def. mais fii. tur bi nan la. Aysatu. Aysatu nan. Seck. Aysatu Seck fan nga jógee laataa ngay ñëw Dakar. man daanaka Dakar laa gën a xam sax parce que yàgg naa Dakar trop ba yàlla def na Fuuta li ma fa toog sax bariwul Dakar laa gën a miin sama lépp Dakar la. sa lépp Dakar la mu nekk lu am solo ndax mën nga ñu wax jafe-jafe yi nga xamante ni moom nga dund ba tax nga yëg suñu loxo ndax mën nga ñu wax jafe-jafe yi lan la. waaw jafe-jafe de du leen amoon ay jafe-jafe nag xanaa bi ma duggee ci sëy bi rek da jafe-jafe yi commencé te sëy bi ma ciy dugg lu ci bëri yàlla du ma booleeg sama borom kër mu nekk nit koo xam ne wax dëgg yàlla lu ci bëri ay nëbbu la parce que góor rek man amoon na sama numéro moom ci boppam amoon na sama numéro avant ñuy xamante xaw ma ko la baan loon parce que man dama jamono yi dama doon ambila. nit ki nan la mën a amee seen numéro avant ngeen di xamante. amoon na sama numéro mais man fàtte woon naa ko sax. nan nga jàpp ni moom la def ba am sa numéro. man xaw ma nu mu def ba am sama numéro parce que boobu dama doon ambila jamono yi maa ngi liggéey Tigo ma doon ambila mais xaw ma fàtte woon naa ko jamono yooyu dëkk Colobane lañ xamante woon avant loolu noonu mais man sama xel génn na ci léegi nag toog na ay yàgg di ma woo ci numéro boo xam ne du numéro Sénégal. kan waa ji waa woo ci numéro boo xam ne du numéro Sénégal numéro Italie la mais li may woo yëpp man xam mais pour man mi ngi Italie mais nangu ma leeralal lu bari waaw man jàppee na man jàpp moo ne sax mi ngi Sénégal mais li yàllay def rek may dox di dox mais avant loolu fekk moom teg na ay dilam yu bari daal waaw teg na ay dilam yu bari sax dil yi mooy di ma wooy ci numéro boo xam ne nekkul Sénégal ba pare na ma Italie la nekk amoon na jabar am na doom
te yooyu yëpp dama ko wax nekk loolu yëpp dara amu ci te loolu yëpp bu mu demee ba feeñ waxtaanuma sax ay mbokkam dama ko doon suturaal parce que ma digganteek moom la woon man xam naa ko avant sëy bii nii mais ci biir xamel boobu lu bëri daf ma ko cee nëbboon man ma jàppee ne nit ku sérieux la woon nit ku kii la woon moo tax ma duggoon ci moom far yàlla defal ma yaayam di ànd ak sama bàjjan di politique ba yaayam di ànd ak sama bàjjan di politique nag ci laa ko xamee nag ci laa xamee mais ci biir xamel boobu fekk dama doon def samay enquête fekk mi ngi wax naan moom centenaire la dëkk te or que dëkku sax centenaire may def samay enquête di def samay enquête ba dégg yaayam daal mi ngi gis naa mi ngi ànd ak moom parce que dañ doon def appel vidéo li tax ma xàmmee ko dañ doon def appel vidéo ma ak moom ci biir appel vidéo bi ma ko gis na jàkk nag laa ko xàmmee mi ngi ànd ak yaay ji ci politique bi man waaw kii niroo nag ki mu doon defal appel vidéo de après ma daal di ma bàyyi mu sedd ma toogal ay diir ñu dajewaat ci siège bi ñu doon defee réunion ñu toog léegi nag yaay ji ñuy waxtaan bi ñuy waxtaanee ma ne ko man de fekk xaw ma ne sax yaayam la ma ne ko man de damaa bëgg sa doom bu góor te dañoo bëggante yaay may commencé dem seen kër yaayam tegtal ma fu mu dëkk ci Liberté 5 ma commencé dem seen kër di fréquenté ak moom jour bi may dem seen kër sax moom nekku foon surprise laa def ba ma demee seen kër nag koor laa fa dem heure ndogu ba ma fa demee ba dugg fa moom bu mu ñëwee dafa tiit daf ma gis rek tiit mel ne ko affale daf ma tiit parce que foogeewu ma fi woon léegi nag ci li ma waxtaan ak yaayam nii nanteeg moom affaire yooyu noonu bay yaayam dox sëy bi te sëy bi ni mu ko doxee sax moom dañ ne woon dafa feebaroon ndax sëy ne nañ ko wutal jabar te loolu man yaayam boobu musuma ko wax moom ci boppam musuma ko wax dégg nga man ma dugg ci sëy bi léegi ba ma duggee ci sëy bi ma ne ko damay waxtaan ak samay mbokk léegi sama yaay bi ma sukk jur ma wax ko expliqué ko ne ko dafa am ku may bëgganteel mu ne ma sa bàjjan a nga fa sama bàjjan boo xam ne sama mbokk la mais sama wujju yaay la woon ñoom ñaar dañ doon wujjee kooku maa ngi moom mosuñu def nee na nag wax dëgg yàlla mosuñu juboo daaw ma dem sax këram mais ba yaay bi sama yaay joxee ndigal non sa bàjjan a ngi foofu buggu moon teggi sama waxu yaay bi parce que ñi ma waroon mayee bari woon na man buggu moon sax mu maye ma mais comme sama waxu yaay la ma ne bàyyi ma def li sama yaay wax fekk fi ma nekkoon ci Grand Médine kooku ba ma amee problème ba fa laay nekk kooku laa bëggoon mu maye ma suñu mbokk la foofu laa bëggoon mais kon sama yaay wax na ma ne bëgguma teggi waxam ma daal di jël sama waxu yaay dem mu maye ma moog jëkkëram léegi biñ ma mayee ma toog ay quelque temps parce que dama sëy dañ ma sëy tabaski laa sëy ba tabaski desee 3 fan ci lañ ma muur sama goro na dañ may muur ma sëy si naroon naa leen a wax sax nañ xaar mais comme ndigal la moo tax ma bàyyi sama goro na dañ may muur ñi muur ma dem sëy dañ ma demee ca saal ba lañ ma wàccee pour man jàpp nañ loolu seen aada la ma ni garaawul naa toog muñ comme maa ngi doog a dugg bàyyi ma toog muñ xool ba xam lu may am bi ma toogee quelque temps ma jël sama bagage yi sama goro na ma naa ko tegee nii benn côté ma rangé ko nii côté ci salle bi fa salle bi laa doon tëdd salle bi ba yàlla def sama jëkkër bu ñëwee maa moom ñu salle bi la ñuy tëdd mujj gi moom muy yëg ci kaw après man ma di ko fekk ci kaw ñu ko fekk ci kaw terrasse bi tëdd foofu ma xool situation kër gi ni mu demee mère bi ay jigéen la yore ay doom yu jigéen la yore te doom yu jigéen yi dañoo occupé néeg bi
sama jëkkër amu fa néeg parce que sama jëkkër li mu wax nee na moom génn na 14 ans seen kër bi mu ñëwee fekk rakkam yi jigéen yi occupé nañ néeg yi mu bàyyi leen ak néeg yi amuñ moom tamit mu nangu loolu di tëdd foofu léegi bi mu waxee loolu ba pare ma ni ko garaawul fekk maa ngi doon liggéey ci BRT bi damay liggéey ci BRT bi may fayeeku ma ne ko tey ngaa ñëw ñu wuti néeg moo gën comme kër gi dafa xat tëdd ci kaw tamit du continuer de mais sama jëkkër ci boppam mooy nekk nit koo xam ne mu neex ko ci jàppale ci benn côté danga koy wax dara mu yaakaar ne danga koy imposer moom boo sañoon bu ko wax dara danga koy bàyyi rek moom mu def xalaatam ma ne ko nag du noonu nit boo yorul te kenn faale wala si kër gi tey na nga nekk sa taawu yaay bu góor joxuñu la cër faale wuñ la da ngay xool ne sa doxaleel léegi lu may waxtaan ak moom après day demaat toogaat ak famille bi waxtaan ay suti nee na lii ak lii ak lii jaxase ma ak famille bi lu ma waxtaan ak moom ci biiru néeg après da koy génnewaat maa xam ne kii na man kii yi ma nekkal nii bëgg naa ko jàppale bëgg naa ko defar parce que dugguma ci moom ngir intérêt dugguma ci moom ngir xaalis parce que. est-ce que moom sa jëkkër bi ngay dugg ci sëy bi ndax moom bëgg-bëggam la woon wala yaayam moo la bëggoon rek yow. yaayam moo ma bëggoon dugal ma ci doomam man xaw ma ndax waxtaan na ak doomam wala waxtaanul ak doomam loolu des leeru ma. léegi yow nan nga mën a duggee ci sëy boo xamante ni ku góor ki nga xamante ni moo lay takk waxtaanu leen ba tënk seen kàddu ni yéen da ngeen war a sëy da ngeen war a nekk en couple pour mën a sëy ndax loolu jot na am laata sëy bi di am. non non loolu jotul am loolu moom wax dëgg yàlla jotul am waxtaanuñu yaay ji daal moo raw loxam takk sëy bi def yëpp. boobu yaayam moo la bëggoon. yaayam moo ma bëggoon waaw. léegi lan moo tax yaayam dugal doomam ci jigéen boo xamante ni xamul kenn ci say mbokk ndax yaayam jot na xam kenn ci say mbokk. yaayam moom wax dëgg yàlla xam na samay mbokk. kan ak kan la xam ci say mbokk. yaayam xam na samay bàjjen yu mu doon àndal xam na samay bàjjen mais xamul sama yaay bi ma sukk jur mais xam na samay bàjjen xam na sama bàjjen yi nekk Dakar yëpp xam na leen. kon yow sëy bi daal du góor moo la may mais sa bàjjen moo la may. sama bàjjen ma maye ak jëkkëram. waaw sëy bi ci jàkk lañ ko takkee wala ci biir kër. ci jàkk lañ ko takkee sëy bi dañ ko takkee ci jàkk def li ñu war a def yëpp ba am nañ sax maa ngi moom papier de mariage. macha allah jamonoy papier mariage bi avant ñuy ñëw ci papier mariage bi ndax comme man jokkoon na ak sa borom kër bëri na loo xamante ne expliqué na ma ko moom sa jëkkër li nga wax nii moom loolu la wax na ni moom sëy bi maanaam dugg ci ngir amour dugg ci ngir mbëggeel li tax mu dugg ci mooy yaayam. moom moo bëggoon mu am soxna ndax moom dëggal na ni moom dafa feebar ba ñu ni ko sa doom il faut mu am soxna pour mu mën a toog ndax su amul soxna maanaam li nga bëgg ci moom li ngeen bëgg ci moom du am loolu moom waa ji moom wax na ma ko kon yow li tax ñu dugal la ci sëy bi yaa ji moo bëggoon doomam nekk ci wetam moo tax mu dugal la ci sëy bi mais du woon par mbëggeel ba ci waa ji bi muy signé li nga xamante ne mooy certificat de mariage bi nee na sax moom àndu ci woon dañ koo forcé yow ak yaayam yéen a ko forcé ba mu signé ko. man moom forcé wu ma ko man mënu ma kaa force ndax magam jëmma la mais yaay ji moo raw loxoom na ko di nga dem far force wut ay témoyam yaay ji moo indi ay témoyam fekk man dafa na ma naa wut témoy man ne ko man de aw ma kenn ku may wut ci la na ma di nga wut benn témoin parce que man wut naa ñett léegi bàyyi nga wut kenn léegi après ci laa ko paas benn maire boo xam ne dafa nekk Grand Médine man ko waxtaanal ak sama goro nee na dafa bëggoon pour ñu dem mairie bi mu dem nga jàppale ko pour témoin ma paas ko maire boobu noonu léegi bi ma ko paasee maire bi waxtaan ak moom na ma amul benn problème mu ànd ak ñun bi ñu demee ñu dajee ci mairie Parcelles ba fa lañ dajee après ñu daal di témoin génn demaat sama jëkkër yëkkati 2000 francs jox maire boobu na ko am paasal
waaw. ginnaaw bi nga xamante ne signé na li nga xamante ni mooy papier de mariage bi ginnaaw bi mu signé papier de mariage bi nan ngeen dundee gérer seen ménage ndax mi ngi la doon toppatoo comme ni borom kër di toppatoo wee soxnaam. waaw bi ñu signé ba pare nag comme li ma wax rek moom da doon liggéey ONAS liggéey na ONAS dugal naa ko ci BRT bi mu liggéey fa mais pendant 6 mois yi mu nekk ci BRT bi yëpp xaalisam mosuma kaa gis mais des fois nag dama koy ñaan mu yëkkati ay 1000 francs may ma wala 2000 waaw mais comme maanaam comme ni jabar di toppatoo ak jëkkëram wax dëgg yàlla des na waaw des fois damay ñëw na ko yoruma xaalis doo ma may foofu 1000 francs wala 2000. noo doon dundee seen kër ak ay mbokkam ak yaayam ak ay rakkam ak i magam. waaw ni ma doon dundee ci kër gi moom métti na trop waaw métti na trop ndax kër goo xam ne da nga faa dugg goro kese bëgg la doom njaboot gi bëgguñu la dégg nga parce que man bi may dugg dafa ne ma moytul ma suñu waa kër moom ku góor gi nee na ma moytul ma suñu waa kër ma xam ne dama fay fekk sama wujji peccor go te mënu ma def dara ni ma fekk waa kër gi di def noonu rek laa mën a def moo tax topp ma woon sax ndigalam ci loolu mais ànd ak ñoom ci loolu mais dama dem ba gisal sama bopp xam ne ni carrément ñii bugguñu ma waaw ñoom mariage bi sax ñëwuñu woon. ñaata at nga sëy ci kër gi. def naa fa at tabaski laa fa duggoon ba tabaski dellu def naa fa at waaw njëkk yi sax bugguñu ma woon waaw li problème bi mooy ni ñu doon doxalee xam naa ni sama jëkkër moo nekkoon nit koo xam ne daal wax dëgg yàlla xëy na noonu la ko yàlla bindee. léegi maanaam ñàkk bëgg gi nga xamante ni moom lañ la ñàkkoon a bëgg taw yow ngay sëy ak ki nga xamante ni moom mooy seen frère wax dëgg yàlla maanaam mbañeel gi nga jàpp ni ñoom moom moo taxoon mbañeel googu am ndax ku la bëggul rek dalaa bañ te wax dëgg yàlla mbañeel gi est-ce que du ni nga doon doxee ak seen frère moo leen satisfairul woon ba tax ñoom ñuy doxee ak yow noonu. man doxuma ak ne dellu seen frère. est-ce que du tamit li seen frère loo ko wax ci biir néeg moom mu dem nettali ko seen waa kër est-ce que du jalousie bi foofu la tàmbali. xëy na peut-être parce que man comprendre ma dara ci yëf yi dégg nga xëy na peut-être dégg nga am na loo xam ne wax dëgg yàlla man ñoom buñ bëggoon seen frère dañ koy jàppale mais damay wax ne ñoom bëgguñu seen frère. dañ koy utiliser kese maanaam daf lañ ko jàppee ci biir kër gi du ma ko nëbb parce que seen frère am na benn rakk boo xam ne jabaram mu ngi ci kër gi kooku lañ gën a respecté kooku lañ gën a faale kooku lañ gën a yëg man c'est que dama sonn rek moo tax ma génn dégg nga mais dama naroon toog ci kër gi ba souffrir mais damaa xam ne souffrir boobu du ma ko mën parce que des fois da ngay ñëw sax di jàll sax ñu lay sànni mbagg wala di la puus te yooyu yëpp dañ ma ko doon def mais dama ko doon boole muñ. jamono yooyu yëpp nga nekk ci kër gi ñu lay sànni mbagg di la puus di la sànni ay trac jamono boobu bu waxtu lekk jotee kan mooy joxe dépense ba ñuy togg ba nga barkeel. mère bi mooy joxe dépense. ndax yow daan nga bokk ñu daan togg comme ñun. man dama daan togg. lan moo tax toggatoo. mère bi dafa na ma liggéey bi da koy xaaj ci digg bi. comme man damay xëy di liggéeyi léegi sama wujju peccor ga moom nuy togg man ma féeteeg nettoyé bi looloo indi coow li fa la commencé nanguñu sax man may togg ndax su ma toggee dañ naan duñ li lekk léegi xam naa ni yaay ji jël affaire boobu noonu dem ànd ak doomam yi jigéen ñi ci li ñu wax mu jël kee muy togg moom kese man ma féeteeg nettoyé bi ma xool ma xam ne ñii dof lañ ma bëgg jàppee ci kër gi ma ne ko lii duma ko nangu. est-ce que du tamit sëy bi ni nga ci ni mu jaaree moo yomb moo tax ñu respect biñ la war a jox dëgg-dëgg mënuñu la ko. waaw xëy na peut-être man loolu laa ko jàppee parce que sëy bi boo yombee rek si yaayam la de parce que yaay ji moo def lépp waaw parce que tamit nit balaa nga koy may jabar da ngay waxtaan ak moom ba pare dégg man loolu laa gis nit ki balaa nga koy dugal ci sëy. mais mère bi moom même balaa muy dugal doomam ci sëy war na waxtaan ak doomam mais yow tamit yow yaay fautif bi parce que lu tax yaay fautif bi balaa yow ngay dugg ci sëy xam ni yow mère bi du yàgg ba mu tëdd ak doomam yow yaay ki nga xamante ni yaay tëdd ak doomam kon yow waroon ngaa mën a waxtaan ak doom ji ba mu ko. heure bi man foofu la heure bi foofu la
wax dëgg yàlla man li ma def moom erreur bu moom foofu laa defee erreur parce que waroon naa waxtaan ak ku góor ki sax bu dul dara sax waroon naa waxtaan ak. man bu ma doon yow ku góor ki du ma dugg ci moom parce que comme yow nee nga xamante ngeen avant yaayam di xam ni yéen xamante ngeen mu ngi la doon doon jokkoo ak yow ci numéro boo xamante ni numéro extérieur la rawatina Italie nga jàpp ni moom Italie la nekk kon kooku peut-être mën na nekk taskatu yaakaar boo xamante ni yow. trompeur laa ko jàpp woon parce que ba ma ciy dugg parce que sama xarit yu bëri na ma ay sëtu teeyal dégg nga kii teeyal ci moom mais dama jàppe na man nit ku baax la daal parce que ak waxam bi normal parce que waxu nit lay wax waxu dof ay waxu nit njaay lay wax mais dama jàpp ne nit ko léegi ba mu demee ba affaire yooyu yëpp feeñ nag ci laa doog rëcc lu bari dégg parce que man ko mënoon nga maa wax dëgg dégg parce que doog métti rek waroon nga maa wax dëgg. sa problème yaag sa jëkkër fan ngeen njëkk a amee problème. maag sama jëkkër amuñu problème maag sama jëkkër mosuñu am problème wax dëgg yàlla. ba tey jii nii amuñu benn problème même bi may génn kër gi sax ba may génn kër gi parce que damaa amoon lu ma métti trop ndax génn kër gi dama woowoon sama bàjjen bi nga xam ne fa lañ ma mayee woon pour mu ñëw waxtaan ak sama goro ndax li may dundi ci kër gi dafa metti sama bàjjen boobu na ma dinaa fa ñëw bu mu jógee fi mu waroon dem ba pare mu ñëw fa bu mu ñëwee dañoo toog ci cour bi lañ toog sama goro toog ma toog sama bàjjen toog ñuy waxtaan sama goro wax lépp daal man daal wax fa lépp daal loo xam ne daal man nanguñu sax ñi bàyyi man ma wax li nga xam ne moo ma metti mais man loolu moo ma metti woon loolu kes moo metti parce que dañoo dal sama kaw nanguñu maa bàyyi man ma wax ci laa meree nag génn kër gi. ndax bi ngay génn kër gi sa jëkkër yëg na. sama jëkkër yëgu ko. bi nga génnee kër gi it fan nga dem. bi ma génnee kër gi jour bi nga xamee dal nañ sama kaw ba sama xol bi fii mënatuma téye sama bopp dama dem Sumbujum toog fa. bi ngay génn kër gi ndax boobu daf fekk na yaa ngi wan lor wala boobu. boobu maa ngi wan lor boobu maa ngi jafte. bi ngay dem Sumbujum lan moo la fa yóbbu woon. boobu mer moo ma génnee kër gi meram ma génnee kër gi ba ma naroon cee xaru ma jël ay comprimé na damay xaru. te fekk na boobu yaa ngi ëmb. boobu maa ngi ëmb waa léegi après nag ci lañ ma ay nit ci sauvé bañ ma sauvé ñu woo sapeur bi ñu woo sapeur ñu yóbbu mu ci benn clinique après ci lañ xool sama téléphone bi gis fi ay numéro woo sama bàjjan bi woo sama jëkkër woo sama goro sama jëkkër daal di ñëw ak sama bàjjan ak jëkkëram ñu ñëw fekk ma fa mais bi ñu ñëwee sama bàjjan bëgg na dugg wax ak man mais bëgguma woon gis kenn boobu sama bàjjan bëgguma ko woon gis daal parce que dama ne li njaag rek moom mooy njaag dégg parce que boo ñëwee ci kër sa doom fu muy sëy bu la waxee war ngaa mën a jàpp lim la wax war nga même boo réglul problème bi sax nga kii ko nga soutenir ko mais looloo ma gën a métti après nag ci lañ ma yóbbee principal ñu xool ba xam ndax naanu ma dara wala affaire bi jàllul léegi après bi ñu ma yóbboo principal ma nekk fa quelque temps ñu xool ma bu ñu defal ma yëpp na xale bi mi ngi si jàmm ak kii bi jàllul naanu dara affaire yooyu bugguma woon sax mais xam naa ne sama mer moo ma toppoon mais bugguma ko woon def léegi nag man parce que dañoo bëggoon tas sama sëy man looloo ma metti woon sama sëy bi lañ bëggoon tas jaxasama ak sama jëkkër ba mënatuma am ci moom dara dégg du téléphone du dara ba ni may wax ak yow nii su ma ko woyee téléphone sax du ma jël dégg te loolu rafetul. est-ce que yow sa borom kër amul lu ko naqari yi parce que wax na ma ni ma bi nga xamante ni ëmb nga ba am ñetti weer yow da nga ko gëmloo woon ni ko da nga ëmb ba moom mu jël def yaakaaram ni sama soxna si dafa ëmb ba moom mi ngi doon xaar mbégte mais nee na après quelque temps yow ci sa wàllu bopp yaa ko informé ne ko ëmb ma de damaa amee fibrome bi nga ne ko damaa amee fibrome nee na bañ na ko ba sax bi nga naan ko da ngay dem dindi fibrome bi moom moo la jox 19 000 francs ci li mu wax man li ma wax loolu laay wax
mu jox la 19 000 francs nga dem nee na bi nga demee ni dindi nga fibrome bi après dañ cay tegaat quelque temps yow nga ñëwaat ni ko ndeketee du woon fibrome mais ëmb la damaa ëmb ndax mën nga ñun dikkatal ci loolu. waaw loolu dama koy leeralal parce que man boobu ba ma ne ko damaa ëmb boobu damaa ëmboon du fibrome man mosuma fibrome parce que dara daluma dama ëmb mais ëmb bi dafa am ñu ma ci waxtaanal ñu ne ma da ngay def ndànk balaa nga koy wax sa jëkkër xaaral taw ba nga am ba nga confirmer ba nga gën a dem hôpital ba gën a confirmer ba ñaax ba may dem hôpital sax duma ko laaj xaalis parce que du ko joxe dégg nga moo tax damay lijjanti sama bopp dem hôpital ba ma demee ba gën a am ay confirmer nag buñ jox ma carnet ma ñëw waxtaan ci ak moom ne ko man de damaa ëmb carnet baa ngi nii bi ma ko waxee loolu te ba ma ko koy wax ñun ñaar kese ñoo taxawoon dégg nga mais fibrome boobu muy wax musul am te 19 millions yi muy wax musul am ndax ba ma nekkee ci kër gi mën na at 2000 daanaka 2000 li ma lekk ci moom matul sax 5000. li nga sëy ci kër gi atum yàlla sa borom kër bi nga xam ni moom ngay bokkal fenn fu ngeen fanaan li nga mës a lekk ci moom lépp matul 5000. matul 5000 envoyé yaa ngi fii sama téléphone ndax Wave du fenn. noo daan dundee. li ma jot a envoyé ci sama téléphone maa ngi ko gardé ci sama téléphone bi. daf ko bañ wala daf ko amul. maanaam xëy na daf ko yorul man du ma ne dafa bañ xëy na dafa yorul parce que nit ku yorul ak ku yor yomb naa xam. xëy na moom dafa yorul parce que tamit day taqale depuis ba mu contrat bi jeexee ba tey ci BRT bi day taqale waaw mais nag ak looy mën a taqale bu dee ñaar téeméer sax war ngaa yëkkati benn téeméer na am moo gën a rafet da daan ñëw ci kër gi sax seen waa kër duñ ko may lekk mais terewul damay jël sama xaalis xam ne ni kii dafa xiif ma yëkkati defaral ko dem ci may ga ba dem commandel ko reer day naan ko te café la may dem Auchan di yëkkati sama xaalis di ko jëndal ay poto café waaye poto café boobu du moom kese moo koy naan muy waa kër gi yëpp seen waa kër yëpp koy naan mais du ma teree kenn café bi parce que damay xam ne ni lii sama ñàq la maa ko moom du ma ko teree kenn man maa koy teg noonu ku soxla café ndem ndax léegi moom sa borom kër ginnaaw bi nga xamante ni nekk nga génn nga ci moom génn nga ci kër gi ndax jafe-jafe yi nga xamante ni yaa ngi ko doon dund ak wujju peccar goyeek ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër gi bi nga xamante ni yow confirmé nga ndax moom xam na ni doom ji nga ëmb moom moo ko jur. waaw moo ko jur ci sëy laa ko amee parce que man depuis bu ma sëyee ba tey maa ngi ci kër gi génnu ma fenn dew ma fenn te bu may dem tamit damay tàggu musuma génn ñàkk tàggu damay tàggu yaayam. parce que moom du toog soo ko wooyee téléphone du la jël moom dafa tàmm loolu moo tax da ngay bëgg a dem fenn sax nga dem ci yaayam na ko man kat damay dem seeti sama mbokk wala damay dem fii mën naa fanaan damay dem tàggu man damay tàggu fu may mënta ko dem damay tàggu xëy nañ moom ci boppam pour nga tàggu ko problème la nga am sens mil rek mu ñëw ci kër gi nga ne ko man de kat suba damaa bëgg a dem fee mun na la wax demal tàggu sama yaay boo ko tàggoo sax danaan dama tàggu sama yaay la lay wax moom yooyu lay mayee. mu nekk loo xamante ni lu yéeme la léeg-léeg góor ñi tamit dañoo war a jël seeni responsabilité ndax buñ la mayee soxna si ñu la may dafa bàyyi ndey bàyyi askanu lëmm ñëw fekk si la ci sa biir askan war ngaa mën a jël say responsabilité yor sa jabar ndax wax dëgg yàlla waajuram moom bëgg na ko te moom tamit bëgg na waajuram amul kenn ku bañ sa yaay mu am moo ñàkk mu wér wala mu nekk ci ay jafe-jafe amul kenn koo xamante ni bañ na yaayam lu dul feebar moo ko yóbbu ci dimension boo xamante ni dafa mën a bañ ki nga xamante ni moom mooy yaayam mais léeg-léeg dañuy néewal doole yenn soxna yi nga xam ni dañuy ñëw ci biir kër yi di sëy ci ay jafe-jafe yoo xamante ni day metti bi nga xamante ni ëmb nga ak léegi ndax sa borom kër li ko war ci doomam ji nga ëmb ndax mu ngi koy taxawu ni mu ko war a taxawoo. taxawu ko nag depuis bu ma génnee kër gi ba tey ba may jafte laa fa génn te ba boobu ba léegi même su ma daanoo sax daanu naa ay quelques maintes fois ci mbedd yi dañ naam sax daanu boobu sax man maa ko tey ñoom buñ leen wooyee loolu la ñuy wax
dañuy dem ba waa hôpital dañuy découragé dañ naan man maa ko tey am na boo xam ne dama jékki-jékki daanu def malaise boobu xiifa ma doon ba rey ndek ne ñu yóbbu ma Gaspard Camara ñu woo sama jëkkër gis nga kii àndaloon ak man na ma xam naa bi dégloo bi dina ma seede ki ma yóbbuwoon hôpital bi ñu wooyee sama jëkkër xam nga lu mu wax dañ ne ko sa jabar a ngi fii dañoo bëggoon nga ñëw assister ko mais dañ leen xaar leen ma woo jëkkëram la leen tontu loolu la tontu médecin yi parce que Seexu Tijaan. te moom sa jëkkër moo tontu médecin yi xaar ma woo jëkkëram. xaar leen ma woo jëkkëram. xanaa kon jamono boobu moom nekkatul woon sa jëkkër. bi sama jëkkër la de mais dafa ne xaar leen ma woo jëkkëram maanaam daw responsabilité am moo tax mu toog di ma seetaan moom dafa daw responsabilité am. yan bi nga xamante ni nekk nga ci mbedd meeg léegi yan guddi mooy nekk guddi yi nga xamante ni dootoo ko fàtte ba ilaa yawmi diin ak tamit ñaata temps nga def ci mbedd mi ak sa ëmb. waaw mbedd mi moom yàgg naa fa torop mais damay sant yàlla parce que ba ma génnee déw ma benn kër mbokk déw ma fenn waaw dama toog ànd ak sama ngor ba lijjanti ba ma demee ba lijjanti nag ma am lu ma jot a jekku tuuti dama dem wuti sama néegu bopp pour mën a am sama sécurité néeg boobu ñu ma ko luye woon 20 000 pantere bu ndaw la ñu ma ko luye woon 20 000 mais ci biir loolu dama doon continuer di ko fay après borom kër gi na ma dafa soxla néeg bi dafa am benn moolam buy ñëw daf ko soxla mu envoyé ma message bi ma envoyé nag mu ko dégloo dama tiit parce que dama naan kii bu ma génnee fan laa jëm ci laa daanu ci yoon bi ma daanoo ci yoon bi ci lañ may yóbbu hôpital ñu xool après ma leen expliqué ñi ne ma ubbil téléphone bi ma ubbi téléphone bi ñoom ñu déglu message bi ñoom waa Sappour ñoo déglu message bi ñi ànd ak man dem police Foire ànd ak man ànd ak benn alkaali kii police gendarme bu nekk foofu pour ñu dem wax ak borom kër gi pour mu bàyyi ma fa bi ñu waxtaanee moom borom kër gi dafa ne leen kii fayul dama ko abaloon néeg bi ma ne ko loolu amul ndax ba may dugg dama joxe sama 40 000 avance. ndax bi nga joxee 40 000 avance yi borom kër gi joxoon na la reçu bi nga xamante ni mooy justifié que ni yow joxe nga ko 40. joxuma reçu. lan moo tax laajoo ko sa reçu. non man yaayam laa joxoon man joxuma sax borom kër gi yaay ji laa joxoon xaalis bi waaw mais joxuñu ma reçu léegi nag ba ma ko yóbboo si yoon nag loolu moo tax ma yóbbu ko ci yoon ba mu ne ma daf maa abal ma ne ko abal amu ci parce que dama doon fay musuma abal ma yóbbu ko gendarmerie pour ñu jàppale ma pour mu bàyyi ma ci néeg bi quelque temps ba keroog may amaat feneen mais dafa changé cellule bi bu mu changé cellule bi mënu ma dugal caabi bu njëkk bi caabi bi mi ngi fii ak man ba léegi mi ngi si man mais mënu ma ko dugal mais après mujjul fenn am xool dem naa fu nekk pour ku ma ndimbal mais ma xam ne ni këram la. jamono boobu noonu li olof Njaay di wax naan ku dem ba xamatoo foo jëm da nga war a dellu fa nga jóge woon ndax jamono boobu noonu boo doon dellu ci ban mbokk nga jàpp ni boo delloo ci moom dina la xëcc ci wetam. li olof Njaay di wax naan ku dem ba xamatoo foo jëm war ngaa mën a delluwaat fa nga jóge woon ndax jamono boobu nga xamante ni amatoo fenn foo xamante ni mën nga fa dellu wax dëgg yàlla ndax amoon nga maanaam bi nga xamante ni jamono boobu yaa ngi génne nañu la amatoo fenn foo xamante ni fa nga jëm pour wéeru boobu ndax amoo woon mbokk boo xamante ni am nga yaakaar ni boo demee ci moom dana la mën a fat ci këram téye la ci boppam ndax nit mbokkam ndax jamono boobu lan moo tax loolu jotul am. waaw li tax loolu jotul am parce que man wax dëgg yàlla déw ma ci benn mbokk parce que damay xam naa leen bu baax. ndax am nga ay mbokk Dakar. am naa ay mbokk Dakar am pagaay ñàkkuma ay mbokk mais damaa xam ne su ma fa demoon kenn du ma téye. dans tout ce temps ngay dund ci ay jafe-jafe ndax sa yaay yëgoon na ni yaa ngi ci ay jafe-jafe. sama yaay wax dëgg yàlla man awma contact am. dégguma li nga wax de. awma numéro am. sa yaay ji nga xamante ne moo la sukk jur nga ne yow amuloo numéro am. parce que sama téléphone iPhone bi ma yoroon depuis bu ma nekkee Gaspard hôpital médecin yi dañoo jëloon téléphone bi jox ko sama jëkkër
léegi bi ñu jëlee téléphone bi jox ko sama jëkkër ñu ne ko yóbbaale téléphone parce que bii malade du yore téléphone sama jëkkër nee na mu branché téléphone bi ci li mu wax. ñu daal di avancer sinon dañuy gën a reculer maanaam weesuwul njuumte nit koy dund ba am at yi nga am même bu dul téléphone boo yor war nga mën a këru sa numéro wayjur bi nga xamante ni moo la meññ ndeem mi ngi dund ana sa wayjur bu góor. sama wayjur bu góor dafa gaañu. dafa génn àdduna ndax mës nga sëy lu jiitu sëy bi. waaw mas naa sëy lu jiitu sëy bi. ndax jot nga caa am ay doom. waaw jot naa caa am ay doom mais sëy boobu noonu sama wayjur bu góor moo ma maye woon. waaye sa wayjur bu góor ba mu lay maye bëggoo woon sëy ba. non boobu moom amu ci woon problème yàlla daf ne yàlla moo weddi rek sama jëkkër gaañu waaw yàlla daf ne sëy boobu sama jëkkër dafa gaañu waaye wax dëgg yàlla sëy boobu amu ci woon benn problème jafe-jafe yi ma am nii sax aw ma ko woon ci sëy boobu. ndeysaan mu nekk loo xamante ni lu metti la ñu ngi la ciy masaw bu baax a baax bi nga xamante ni nag génn nga ci kër googu noonu fan nga demaat ak kii ak noo ko dundee. ba ma génne ci kër googu wax dëgg yàlla nekk ci mbedd mi rek. ci mbedd mi nga nekk. waaw nekk ci mbedd mi bu guddi jotee tey ma fanaan fii suba ma fanaan fee ginnaaw suba ma fanaan fee ma xam ne lii du continuer te jamono dafa naqare te dëkk bi wóorul damay dem mais sama xel mi maanaam sama xol bi dafa dee damay dox mais sama xol maanaam dundutuma laay wax parce que su ma njëkk ba ma demee bi nga xam ne sonn naa trop sama kooku sa mbokk la ci man mag la ci man bàjjan la ci man dama demee Grand Médine la nekk moom laa ma sa xam même ba ma amee problème sax fa laa daan dem mais bi ma demee moom ci guddi googu noonu fekk dañ ma jëndaloon benn mère gàddu pour ma ciy tëdd te ki ma ko jëndal xaw ma ko xamaanu ma ko mënu ma del tëdd fii même butal fooy làqu ngay tëdd fii parce que toogaay bi day metti léegi na ma dem foofu noonu Grand Médine si moom bi ma demee moom tamit mu xëy na après mu daal di génne samay bagage bu mu génnee samay bagage nag. bi muy génne sa bagage yëpp yaa ngi ci ëmb bi. boobu maa ngi ci ëmb bi bu yàggul barki démb la loolu ba matul sax semaine waaw mu génne sama bagage yi man tamit amul problème dégg nga léegi ci la ma maire boobu di wax maire bi nga xam ne moo demoon ci signature ba mu ne ma bu guddi jotee ni dee ngaa ñëw lal ci ëtt bi nga tëdd kër gi kenn moomu ko comme kër locataire la kenn moomu ko mën a ko déedéet bàyyi ma génn rek dem yàlla baax na bàyyi naa lépp ak sëñ Babacar Si yàlla dina leeral lépp incha allah ci laa dem nag dégg nga ma gën a jege hôpital yi parce que bu may dem damay gën a jege hôpital ba nga xam ne bu ma dara méttee dinaa mën a dugg ci hôpital mujj gi Gaspard laay dem toog fa même bu ma dara méttul sax damay dem toog foofu comme malade yaa nga fa rek man ma toog foofu. ndax lii bi nga xamante ni mbooleem jafe-jafe yi nga xam ni yaa ngi ko dund amatoo say mbokk foo dem ñu génn la xooluñu sax deret ji waaye xooluñu sax jafe-jafe yi nga xamante ni yaa ngi koy jànkonteel xooluñu dund gu metti gi nga xamante ni yaa ngi koy dund boo demee ba sa mbokk deret mën la génnee nga mën a dem ci mbedd mi ak insécurité bi da ngay dox ba mu yàgg dégg rey nañ nit segam ñaar ñoo xamante ni dara dalu leen ñoo mën a jàppante rayante esemalaak nga nekk jigéen ju wérul boole kook sa ay métit nekk ci mbedd mi nekk ci ay situation yu méttee métti ñooñu nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee soi-disant say mbokk nga yaakaaroon ni tey yàlla tere boo génnoon àdduna nga yaakaar ne du ñooy dëj bi. man de wax dëgg yàlla ba ma génnoon àdduna tamit kenn ñaanu ko yàlla yan na yéex waaye nag dama koy wax nag ba bis ma génn àdduna sama dëj moom ko ci taxaw yàlla bu ma la raw barke Seydina Muhammad yàlla bu ma la raw ci àdduna waaw sama dëj ku ci taxaw mbokk bu ci taxaw yàlla bu ma la raw ci kaw suuf. non il faut ñu taxaw ci nag ndax xam nga mbokki léegi moom daanaka mbokki dëj yi ñoo ëpp mbokki deret yi te xam naa ni bu dëj ba amee moom yàlla tere yàlla na yéex ragal naa ni dëj bi moom ñoom ñooy jël lépp loo xamante ni danañ ko dëj boo xamante ni. baalu ma la ko te lu ci waay def yàlla nag ma yàlla ma yàlla àtteeg yow bu boobaa man lii rek laay wax lu ci waay def duma la ko baal te boo ci defee sab dërëm yàlla ma yàlla àtteeg yow. dëgg yàlla waaw parce que bañuma leen defuma leen dara xëy na nit même bu ma taxawaalu woon ba biir sax waroon nañ maa mën a téye yàlla def na nag ci sëy laa ko amee
cib sëy laa ko amee aw ma ko fenn surtout cib sëy même bu ma biiroon bay taxawaal wallahi yàlla waroon naa ko mais damay sant yàlla bu baax nag damay sant yàlla bu baax comme yàlla boole na ma ak ay nit yoo xam ne wax dëgg yàlla foogee moo ko woon damay sant yàlla parce que lépp rek si sant yàlla la. ñu ngi lay masaw bu baax a baax sa nga Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall am na loo xamante ni dëgg yàlla comme ni ma koy waxee rek damay wax ni maanaam am na loo xamante ni su amee rek wax dëgg yàlla bu doon sax moom dañ koy jiiñ dëmm mbaa ñu koy jiiñ defkatu lu ñaaw mbaa ñu koy jiiñ mbooleem tur buñ ko mën a tuddee war nañ ko mën a téye ndax nit mbokkam war nañ ko mën a téye ci seen bopp uuf ko ci seen wet ndax nit mën naa boole mbon yëpp mbon ko mënta nekk dafa am mbon goo xamante ni yow yaa koy gis ci nit ki ba saa boo ko xoolee mbon googu rek ngay gis même bu fekkente ni ku baax la mu am mbon yoo xamante ni yow yaa koy séentu ci nit ki ba saa boo xoolee moom ngay seetlu ci moom ba keroog nga koy gis même su ko nit ñi xamul ci moom mu nekk jigéen nag nekk ku sonn nag wax dëgg yàlla moo tax li nga xamante ni ñu ngi koy sàkku ci ñi seetaan ñu ñëw encadré ko doon ay mbokkam fas yéene bokk ak moom soutenir ko jege ko dimbali ko te yàlla tax ndax nag mouchoir loolu yëpp nga dund ko lan moo la gën a metti durant tout ce temps nga ànd ak sa biir bi ak jafe-jafe yeeg mettit yi ban guddi mooy guddi gi nga xamante ni doo ko fàtte ba ilaa yow mi diin ci bi nga nekkee ci mbedd mi guddi gi ma dul fàtte ci at man xamatuma sax lu may wax parce que fi mu ne sama xol bi dafa fees teel mais damay sant yàlla bu baax ma xam ne li may dund nii metti na trop parce que même nit ku amul ay mbokk amul fenn ñëpp ami mbokk moo xam ku baax la moo xam mbokk bu bon lii kese moo waral nit ñi di dem ci média yi di wax parce que nit ñi dañuy toog di la seetaan say mbokk ñi la war a dimbale duñ la dimbale dañuy toog di la seetaan nga demee ne boo xamatoo foo jëm nga dem ci média yi di wax ñi ne yaa ngi yàq seen der te man loolu ku ma ko wax duma la ko baal parce que li may dund man yow xamoo ko métit yi may daj xamoo ko lu ma ko waay wax vidéo bi may def nii def naa ko nag ba pare duma ci fekk ma xam ne loolu la buñ ma jàppee baax na buñ ma jàpp ñoo xam te lii tax ma def ko du sama coobare naqar ak métit moo tax ma def ko parce que ku nekk xam na grossesse nu mu mel ku nekk xam na ëmb nu mu mel da nga war a lekk di nga war a naan da nga war a dallu da nga war a sangu nekk naa ci mbedd mi yooyu yëpp daaw mu koon def damay toog di wokkatu mel ne ku dof sama yaram bi day daw damay dem ci ay douze marché yi sax di fay pour sangu pour mën a féex dégg te loolu yëpp kenn waralu ko budul sama waa kër gore yi ñoo ma ko yóbbee coono bi yëpp tey ñoo ma ko yóbbee coono bi yëpp tey ñoo la ko yóbbee wax dëgg yàlla mu nekk loo xamante ni lu méttee métti la métti na lool wax dëgg yàlla ndax jamono bi nga xamante ni nan nga def ba am sama numéro ba woo ma sa numéro de wax dëgg yàlla man comme jànguma te dégg naa nit ñi di wax say wax ñi naan demal ci diw boo demee ci diw dina la jàppale ana leen man awma numéro am ci laa dajeeg ay élèves yoo xam ne xaw ma leen fekk maa ngi am connexion ma ne ko tàppeel ma Pape Niang ci comptam ma xool numéro am ba xam ci lañ ma tàppalee sa tur sa numéro téléphone ma gis ay vidéo sa numéro téléphone génn ci après ci laa jël numéro bi di hésité di waxtaan ak yow nii laa amee sa numéro. nii nga amee sama numéro lan nga doon xaar ci man ba taxoon nga woo ma. li may xaar ci yow mooy ku ma jàppale ndax grossesse ñëpp xam ne grossesse jigéen bu ëmb li ko war a dal man mën naa tëdd ba xaaju guddi mat yee ma duma xam fu ma jëm
mën naa jékki-jékki am doom ci àll bi duma xam nan laa koy def yooyu yëpp dama koy doon sóoraale moo tax ndimbal daal laay wut te ndimbal bi lenn rek la mooy ku ma dimbalee te yàlla rek a tax fu ma dëkk yàlla rek a tax ak lu ma yore sama doom ji ëllëg bu juddoo dégg loolu kese laa bëgg du leneen ndimbal rek laa soxla ndimbal kese ci jaamu yàlla yi rek laa ko yaakaaruma ko ci kenn ku dul si jaamu yàlla yi ñu jàppale ma te yàlla rek a tax dégg nga su ma demee ba sama doom dëgër man dinaa mën a liggéey ndax liggéeykat laa dégg mais nii mënuma def dara sonn naa jaaxle naa. bu dul woon bi nga xamante ni fexe naa ba nga ñëw ci kër gi nan nga nar a dundee ak sa ëmb. dama ko doon dund rek dama ko doon dund parce que la ma jot la gën a métti jàll na li gënoon métti dama ko doon souffrir mais dama doon ànd ak sama ngor di ko muñ ma dund lu métti nag ndax lu nekk mënoon na ma cee fekk. ndax bokk na ci li lay gën a métti ci àdduna nit ñi di la dëkkal foo dëkkul. waaw man lu ma waaye dëkkal fu ma dëkkul bàyyi naa la ak yàlla xam na ne yàlla gis na lépp te yàlla mooy àttee lu ma waaye waxal ci lu bon yàlla dina ma àtteeg yow yàlla xam na yonent bi xam na. yàlla xam na yonent bi xam na sang Cheikh Moustahine Sanga Diagne lu metti yàgg na ci àdduna waaye àdduna moom bu ñëpp ne da ngaa bon te ñëpp ñi wax ni da ngaa bon war nañoo xool kenn koo xam ni mi ngi naan ku baax la même soo ko xamalul mbaax war ngaa mën a seede ak mbaax ci moom man li ma jaaxal tey Sénégal boo dundee rek nekk ci ay jafe-jafe ku bon nga mais tey yàlla tere bu fekkoon bakkan daa tëdd dëj ba ñëpp ay seede ak mbaaxam am na yenn seede nag seede naa fekk la naa fekk weesuwul nit ki di dund nekk ci ay tolof-tolof ak i jafe-jafe dund guddi yu bët sa tëggul am na ñu fi yor ñu gën a yées te ñu ngi leen di yor seen biir kër yi suturaal leen am na ñu fi yor ñu gën a yéeme te gën a doy waar ñu ngi leen tëye ci seen biir kër yi suturaal leen xam ne deret dafa foor te lu dagg lu nekk moroom ma lay fekki damay wax ne am na ñoo xamante ni jaruñoo bokkal ndey jaruñoo bokkal baay man de xawma kenn mais man Pape Niang social sama rakk bi gën a ndaw su boppam di metti dootuma nekk nit ngir ñeewantal gi may xam lan mooy mettitu bopp buy metti di ragal lu bari ci moom sama rakk bu nekkee ci jafe-jafe rek dama ciy nekk ba jeex takk kon est-ce que nit ñëpp ñoo bokk yam ñi la sànni xamuñu la ñi la boddi xamuñu la ñiy wër di la yàq xamuñu la waaye suñ borom dafa wax ni képp ku suturaal ab jaam ma suturaal la ba ëllëg yowmal xiyaama dugal la aljanna waaye léegi de gars yi moom comme ni ma ko waxee keroog rek bari na fi ñoo xam ni duñu la xamal dara mais dañuy chercher ba ut lu ñu xam ci yow wëre la ko yàq la ci sa biiri mbokk ma lay laaj li nga daj ba yàq ko xam nga ni soo ko concentré woon ci sa bopp da ngay tekki waaye tekki gi sax yow yitteelu la na dof mbaa mu génn mbokk gépp betti ko mu nekk ci jaaxle nekk ci problème ñu koy reetaan ak a joxoñ moo lay bégal di nga njege naayoo sa loxo ndeyjoor ñun duñ bodd kenn duñu daw kenn duñu sànni kenn billahi lazi la ilaha illallah ñun yàlla rek la ñu àndal te gëm nañ ko bu wér ni yàlla rek la ñu àndal moo tax xalaatuñ ci ëllëg sax li nit ñi di njort moom su demee ba yóbbu Pape Niang police des ci dundam bu dee moo koy bégal jox naa ko ci ndigal ndax bëgguma kenn nekk ci ay tolof-tolof xol bi ma yàlla jox xam naa ne xol bu yaatu la te bu ma yàlla dénkoon àdduna ak li ci biiram billahi lazi la ilaha illallah kenn dootul sonn
ñu yëkkati kàddu gi jébbal ko yaa Aïda Dieng mu wax ñu nan la déggee mbir yi bu noppee ñu jox sang Cheikh Moustahine Diagne mu def analyse woo bonne volonté yi ngir ñu accompagner ko te yàlla tax yaa Aïda maa ngi lay fay bu baax papa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm alhamdulilah. yaa Aïda bi nga déggee soxna si muy expliquer histoire am lan nga ci yëg. waa dama see yëg gis sama bopp yëg ci sama bopp ba fi mu ne nii xaw ma lu may wax xaw ma lu may def man xam naa kii nit rek la boo ko xoolee nga xam ne nitu problème rek la wax naa ko papa ma ne ko kii nit rek la fa mu dëkk ak fa mu jógee yooyu yëpp jarut a wax nit ki boo ko nee jàkk rek moo tax tubaab loolu la ñu xaw a rawee parce que dañ naan dëkk ak nit ki mooy tax nga xam jikkoom nit ki mën ngeen a dëkk 104 dimanche doo ko xam mais bu xëy un bon jour rek def la naka su dul noonu nga nekk fanaan c'est pas possible fekk c'est possible da nga ko seetluwul xamoo ko mais kii ni ma ko seetloo ak ni ma ko xamee xam naa nit kese la moo tax ma ne papa kii ku ko jàppale rek yàlla nga jàppale. ndax tey jii ni ko ñëpp wanee ginnaaw daa war a tax ñu wan ko ginnaaw. déedéet bu leen ko woon ginnaaw parce que kon dina gën a sonn dina gën a souffrir dina gën a jaaxle. lan moo la gën a marqué ci histoire am ak ni mu dundee ak borom këram ak souffrance yi mu dund ak ëmbam lan moo la ci gën a métti. waa li ma ci gën a métti mooy génne biñ ko génne ak li gorom wax ba dugal ko parce que goro bi dafa wax ba dugal ko man su ma waxee ba takk la ba indi la ci biir kër gi ndax sama doom man dinaa def tout pour ma téye la. ak nu mu mën di mel même bu sekkee ni sama doom sax jaarul yoon sax man dinaa jéem a naxanteeg sama doom te du tee yow mi nga xam ne maa la nax ba indi la ci biir kër gi parce que moom jëkkëram naxu ko goroom moo ko nax jëkkëram moo ko nax dugal ko ci sëy boo xamante ni nekk na lu méttee métti mu nekk lu métti lan moo tax jamono yu mel nii bu ci nit tolloo nekk ci ay jafe-jafe ña ko gën a jege ñoo koy gën a sori lu ko waral. waa li koy waral mooy papa ñàkk am parce que boo amul kenn faalewu la kenn respecté wu la kenn xamul yaay kan waaye soo yoree jarul ngay jeex benn mbokk yi ñoo lay jeex si boo yoree jarul ngay jeex benn mbokk yi lay jeex si. boo yoree jarul ngay jeex benn mbokk yi lay jeex yi loolu nekk lu am solo dëgg gu wér peleng tey jii nii ndax jàpp nga ni mbëggeel ci borom digganteem ak borom këram ndax mbëggeel mi ngi ciy des ba léegi. waa digganteem ak borom këram ba léegi mbëggeel mi ngi ciy des parce que boo déggee li mu wax nii nga xam ne moom bëgg na jëkkëram bëgg na mbokki jëkkëram xëy na jëkkëram moo ko jàppalewul te aussi moom li mu wax nii nee na jëkkëram ñemewul seen waa kër parce que li mu wax noonu man loolu laa dund moo tax ma xam ne li mu wax dëgg la parce que dama ko dund. jëkkëram ñemewul seen waa kër tu as parfaitement raison wax na dëgg parce que man kooku on a vécu dama ko dund. on a vécu da nga ko dund mu nekk lu am solo tey jii nii ginnaaw bi nga xamante ni yàlla dogal na mu egsi ci kërug yàlla gi ndax sa xel dalandi na ci moom. waa sama xel dalandi la ci moom ndax nit rek la man maa ngi koy gis maa ngi koy seetlu bu baax a baax damay waxtaan ak moom wax na ma fu mu dëkk wax ma yu bari damay waxtaan ak moom. ma di ko xamal ni ko kër gi amul benn problème man li lee fi indi rek moo ma fi indi mais maa ngi nii bokk fi doon fi mbokk ay jabaram ak yiir ma ay am di jaamam yi muy àndal couvrir ma ñu ak yiir ma mu ne ma ne ko yow ku neex a waxal nga parce que ëppaloo te dal nga mu ne ma waa ma ne ko loo bëgg boo ko waxee papa dina la ko defal mu ne ma dañ ma tere sax opp di reer guddi ma ne ko soo ko waxee papa dina la jëndal ay salade nga lekk soo ko waxoon bu dëkkoon dem dañ la ko yóbbanteel njéey mi nga xamante nii moo topp ci aawa bi mu ne ko waaw dañ lay jëndal nga lekk ba suuf fi doo fi am benn problème ma ne ko effectivement nii ñu la ko waxee noonu lañ koy defee. mu nekk loo xamante ni lu am solo la tey sooy woo bonne volonté yi ngir ñu jàppale ko accompagner ko lan nga leen di wax. waaw dama leen di wax pour ñu dimbali ko rek ñu jaar ak moom fi ñu jaaroon ak ñun ñu dimbali papa parce que papa bëggul gis kuy souffrir ñu dimbali papa bonne volonté yi. yaakaar nga un jour dina génn ci jafe-jafe bi ba di ko nettali. waaw yaakaar naa dina si génn parce que am na ay cas yu ko gën a difficile te génn nañ te fii lañ sant yàlla am na cas yu gën a difficile te teewul papa dund na ko génne ci seen boroom ba fi mu ne nii alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax. alhamdulilahi rabbil alamin sang Cheikh Moustahine Diagne alhamdulilahi rabbil alamin sang Cheikh Moustahine Diagne la ñuy wax dëgg yàlla di wax ni ñi nga xamante ni seetaan nañ vidéo bi te yàlla suñu borom rek tax lu waay am te nga yéene ko moom numéro mi ngi noonu ci bande écran bi lu waay am te yéene ko
na ko jàppale te yàlla rekk tax bu ma kenn yónnee fukki dërëm bu jëm ci moom ndax comme moom mi ngeeg xelam te wax dëgg yàlla amul wéradi xel man la ma koy dimbalee ci sama dooley bopp danaa ko ci jàppale te yàlla sunu borom kese tax waaye lépp lu waay yéene ngir dimbalee ko moom numéro mi ngi noonu ci bande écran bi na ko ñëpp jàppale te yàlla sunu borom rek tax ñu yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni chroniqueur laa ko tuddee muy sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall. comme niñ ko déggee ñun ñëpp am nañ lu ñu naqari trop tey ndax ñun bëgguñoo gis kenn koo xamante ni bëtam xonq na waaye li gën a daw suñu yaram mooy soxna soo xamante ni yow bi nga koy bëgg di góor ngir mu bëgg la numéro extérieur nga yoroon ngir di ci jokko ak moom dem na ba jàpp ne foofu nga nekk waaye teewul bi mu demee ba gis la xam ne kii ak ki mu gisoon ci appel vidéo yi benn lañu ndekete xam na say wayjur bi mu demee ba dil boobu feeñ découragé wul ci yow daf la suturaal waxul benn yoon say mbokk ne leen kii de numéro bitim réew ci la ma doon woowee kii tas na sama yaakaar kii kay mënuma dugg ci moom waaye mu xool digganteem ak boroomam xam ne toll na ci dugg ci néegu sëy ndax sëyam bu njëkk ba sunu boroom moo defoon la gën ca boroom këram bu njëkk ba muy mu génn àdduna bàyyi ko fi kon mu war a bañ a nekk di topp boppam wala topp comme ni ko nit ñi di defee waaye mu fas sërëm nekk jàmbaar di liggéey di dundee aw ñaqam lu gën a jafe ci soxna yi léegi sunu borom dogal ci loole mu amaat ci borom kër waaye mu doylu ba bu ko borom këram joxul xéewal sax du ko wax ay mbokkam yow mi nga xamante ni yaay borom këram nga jël soxna si fexe ko xirtal ko ci sa doom ba mu ànd ak moom yaa dox lépp ba lépp sotti waroon na bu demee ba nekk ci ay jafe-jafe nga taxaw ci wetam ba ci papier mariage am yow yaa ut say témoin yaa ko dox daanaka ko góor ki dañuy wax ne bu fekkee bëgg na tamit 1% la am ci mbëggeel gi mais 100% bi soxna si nga xamante ni moom day dox ci ndigali ay wayjur moom moo ko ci dugal mu wax ne benn bàjjanam ak jëkkëru bàjjanam boobu ñoo ko mayee ci fartas yàlla ak sunnas Muhammad bu demee ba am foofu jafe-jafe ci kan la war a jëm mooy ci bàjjanam def na la ko war mooy dem na fa waaye ñu jiitu ko fa waxal ko fa loo xamante ni bi mu ñëwee bàjjanam comprendre ko déglu ko mu nekk lu metti mu koy dund ba xajatul foofule mu génn dem ci mbedd ndakaaru yi ku nekk xam ne ak ëmb ak nim dangereux ak góor yi Dakar niñ mel ñi nga xamante ni waxuma dañoo am feebaru xel waaye daanaka dañ ko am parce que ñoom ñooy fekk ñi nga xam dañoo feebar ci mbedd mi di ànd ak ñoom rusuñ sax ànd ak néew rawatina soxna soo xam mel na nam war a mel di toltolaan ak mer gàddoom nekk ci mbedd yi fu mu yaakaar bu demee foofu ñu tas yaakaaram kon dund nañ tey lu metti bi mu waxee moom mooy kan vidéo bii nag li tax mu am du lenn lu dul rek pour ñu xam vrai lan kan la moom mooy kan lan lay dund ba egg si fii tey mbokki léegi nag ni ko sama waa ji di waxee mooy nga feebar ñuy dajale luñ la dëjalee moo gën a yomb ci ñoom ñu taxawu la ci say jafe-jafe da ngay gis ñoo xamante ne dañuy génn ci internet bi TikTok wala feneen di wax ne bu fekkente ni samay mbokk dañu maa bëgg a jaale ci sama dëj liñ ma war a dajaleel ci dëj bi nañ ma ko jox su ko defee ma faj ci samay aajo fii ci àdduna kon bari na ñoo xamante ni tey jafe-jafe yi ñu dund du ñàkk kese moo leen ko teg waaye dañoo ñàkk ba pare seeni bokk woon leen ginnaaw te soxna ay da wax na lu am solo léegi mooy bu fekkee am nga xaalis jotaay boo dem yaay kilifa gi soo amee xaalis doo wër say mbokk waaye ñoom ñoo lay wër si waaye boo amul xaalis am nga yàlla te ñun ñëpp ñoo bokk
benn bind bu ñu yàlla bindee. xalaqa kulli nafsin waahid yàlla bind na bépp bakkan ci benn. ñun ñëpp amul ku gën morom ja, amul waasoo bu gën morom ja, amul xeet bu gën morom ja, amul ku ci ëppale moromam dara. ku la fiy jaay yax bu rëy xaar ko ci Adama ak Awa. kon lu méttee ngi nii man nag damay profité di woo bépp bonne volonté boo xamante ni lii metti na sa xol, yëg nga lii ñuy wax, nga dimbali soxna si te yàlla rekk tax. moo ngi ci weeram, xamuñu tay lay doon, xamuñu suba lay doon, waaye bëggoon nañu ñu dimbali ko ba ëllëg su ko yàlla muccalee ak jàmm mu am lum dëgërloo doom joojee ñu defal ko, teral ko comme ni ñu teralee doom yépp. donte boroom këram dafa néew doole wala mu dégager ay responsabilités am wala mu ragal seeni mbokk, yéen bonne volonté yi melu leen loonu. kon kaay leen ngeen dimbali soxna si, ñu soutenir ko, dimbali ko ci lépp. ku toll fii dana soxla lu baree bari te lépp lu muy soxla ñun mënuñu lépp. Pape mënut lépp, yàlla rek a man. kon ñoo ngi leen ci woo yéen ñi nga xam ay jàmburu yàlla ngeen doon ay bonne volonté nekk ci wetu Pape ba lépp lu ngeen ko gis ngeen dugg jàppale ko. ñoo ngi leen di woo ci ngeen ñëw dimbali soxna si te yàlla rek a tax. lii de mooy jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi. nit ki mën naa julli mu baax wala mu ñàkk baax, mën naa woor mu baax wala mu ñàkk baax, mën naa natt asakanam ko defee noonu du maja demee noonu, waaye ku dimbali soxna si moom da ngay xam ne defal nga yàlla fa jara def. kon kaay leen dimbali ko te yàlla rek a tax. yàlla def nag soxna si mucc ci jàmm, yàlla defal ko omi sedd guyu ba ëllëg jafe-jafe yi mu génn ci ba nekk uufuk njabootam, ba nekk ci ay gratte-ciel yu mag, mu moomal ko boppam. lépp loo xamante ni lu mu doon dund la mu dem ba toog ba di ko nettali. yàlla suñu borom jeexal jafe-jafe yi ci moom. bis ni ki tey bi mu tabbee ci loxoy Pape Niang social suñu xel dal na ci ne yàlla kum nammuta dimbali du la boolee Pape Niang. heure boo xamante ni yàlla boole na la ak moom, ñun li ñu gëm te wóolu ko mooy namm na laa dimbali. bu doon jafe-jafe yi 100% la 99% yi day jeex. kon nag ñoo ngi ñaan yàlla bonne volonté yi ñëw jàppale Pape Niang ci soxna si te yàlla rek tax. jaageen jëf. comme ni nga xamante ni noonu la ko sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall waxee, mu nekk ay kàddu yu neex a dégg, nekk ay kàddu yu rafet. li nga xamante ni ñu ngi koy woo bonne volonté yi daal mooy nañ ko jàppale te yàlla sunu borom kese tax. nañu ko jàppale te yàlla tax. di xamal borom këram ni ko sa soxnaa ngi nii. démb rek ba ma ko laajee dane ma awma sago ci sama borom kër, bëgg naa ko te yàlla rek tax. donte ni amul, xam naa ni amul, waaye dama ko bëgg ba jeex tàkk ci moom. mu nekk loo xamante ni yow mi nga xam ni yaay borom këram yaa ngi seetaan. bu dee mbëggeel googu mi ngi ci yow, sa soxnaa ngi nii. permettre naa la man Pape Niang social nga di ko seet si te di ko nemmeeku. bis bu ko yàlla mayee boppam mu mucc ci jàmm, nga ñëw tudd sa doom te tëye sa soxna te yàlla rekk tax. c'est pas la fin du monde. ànd nag neex na, waaye koo bàyyi mu dem ak mbaggam. nañuy jàppalante te yàlla rekk tax. c'est pas l'argent qui fait tout, mais c'est le courage. courage ay def lépp. kon amul courage rek nga boole ko ngëm yàlla gu mat sëkk. ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant soxna Aïda Dieng mi nga xamante ni yëkkati na ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu rafet la. di ko dénkaat sama njabootu bopp gi, di leen ko dénk, di leen wax ne soxna Aïssatou ngi noonu. ku ko ci mag na nga ko def sa rakk, waaye kum ci mag na nga ko def sa mag. jàppale leen ko, taxawul leen ko, jegel leen ko, bu mu am dara lu ko metti. àdduna yëpp a ngi leen di seedal seenu mbaax. da ngeen koo jëf moo tax ñu wax ko. su ngeen fi nekkee woon neneen di toroxal malade yi mbaa ngeen di toroxal nit ñi, nit nag mën nañ koo tere lépp ba mu des nettali la mu gis. kon nag ñu ngi leen koy dénkaat bu baax a baax a baax a baax. nañu ko ànd ak moom jàppale ko. bu ma xëyee yéen laa fiy bàyyi, su ma fi nekkee yéenay nekk ak moom. fii nga xamante ni fi nañu ko dalal
sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall dina leen ko woon léegi uute nag mbedd mi te jàpp naa ne fi ñu ko dalal moo gën mbedd mi. néeg bi moom rek lal bi ci lay tëdd armoire bi ci lay def ay yére ba mu ñëwee démb damaa woo may mun a jox ko ay yére yu bari ni ko jox ko saa bu sangoo mu sol yére yu set tëdd ci lal bi féexlu tal ventilateur am jàpp ci yàlla xam ni fii jaamu yàlla rek mooy jariñ jaam ëllëg yomal xiyaamatul akbaru te lu jaam bëgg a bari le na ko nangoo sonn ci ab jaamu yàlla te yàlla rek tax ndax ëllëg yomal xiyaam gënu jëm lu fa waay yóbbu daa ko xeeb de su dee lu baax la daa ko xeeb su dee lu bon la daa ko réccu wax dëgg yàlla kon yàlla na suñuy lu baax di ëpp di gën a bëri yàlla di ko gën a ful lépp lu ñuy jaamu yàlla ci jaamam ñi yàlla na yàlla sama borom soppi ko ay ngëneel fayee ñu ko fayu ko ëllëg yomal xiyaamatul akbaru ndax àdduna bii kat luy jeex la te jaam bi fi ñëwit day jeex te yàgg-yàgg du fi sax ki fi sax te du jeex mukk kookoy allah subhanahu wa taala yal nañu yàlla jeexal ci boppam jërë ngeen jëf. subak maam Yaasin Saaro gaañi yeewul leen timis jot na subak maam Yaasin Saaro gaañi yeewul leen timis jot na kuy nelaw ba timis jotee xanaa nga mën a